mbokki People 24 tey nag yaakaar naa dañuy amaat mbégte di daal di waxtaanee li nga xamante ni moom mooy làmb jàkkaarloo ki nga xamante ni moom mooy Galaye Mbaye yaakaar naa ne nag gëj nañ waxtaan Talibé Bamba moom waaw moom mooy Talibé Bamba yaakaar naa gëj nañ waxtaan tey nag dañuy waxtaan bu am solo waxtaan boo xam parce que man moom yaa nee naa su ma génnee rek man dama koy daggate du laa oo bii laay def ñu waxtaanee ko dëgg du neex waaw tey nag Elmo ñëwaat na waaw Galaye Mbaye tey dañuy waxtaan lu am solo ay secret yu am solo si Ama Franc lu am làmb ji nga xamante ne moom mooy dimanche incha allah rabi Galaye maa lay nuyu di la ziar. waa Elmo maa ngi lay fay di la kontaanee di kontaan trop ci sunu jotaay bi di wax ni li ma wax Medina TV laa lay wax rek ay xale lañu yoo xamante ne ni ñu jar a jàppale lañu ndax même bu dee benn 100 francs créé ngeen ko di ko bokk ak seeni nawle ci réew mi ñoo xamante ne dañuy terali seen waajur kon loolu société la boo xamante ne Sénégal dafa toll ci soxla boobu kon dañuy ñaan di leen ñaanal mu jëm ca kanam Actubuzz Medina TV ak yeneen waaye Actubuzz ak Medina TV dañoo doon suma alal dama koy fësalee ni damay def nii def ci sama biir poos tey wax ni yàlla na yàlla xeeb dolli te yokku ñuy taw féex ba nga xamante ne ni fépp fu ñu bëgg mu yegg fa daal yàlla na ko suñu borom yeggale ba mu ngi noonu ginnaaw nag santaat yàlla julli ci yonentam ba moo ñuy war gërëm suñuy ñaari waajur di ñaan jàmm ci réew mi d'abord di jégaluwaat ñëpp di wax ni su wax ju jubee suñu borom la bu dëngee suñu jëmm yi xeebu yi la waaye nag duñ def gërëm rek lu dul suñu sponsor officiel yi nga xamante ne ñoom la ñuy àndal ku ci mel ni Lama Ndumbe yaay Papa Dame mu ndaw kenn mënu koo wax yow sax ci sponsor yi nga bokk ndax léeg-léeg ma fekk la fenn ngàdd la ne la àllarba jaayante këf li ci poos bi te xam nga loolu ku la may sañ-sañ ci boppam rek nga koy def daal xam nga noonu la ñuy sante aussi tamit di ma afiya di ko ñaanal bu baax a baax Seexuna Jéey Baay Faal ak Baay Gilaay Mbay suma mag sama idole Elmo ki la jox liggéey bi nga mën a terale sa njaboot mënoo koo fay di nuyu nag sama mbokk mankaañ yëpp ak ñama nekkaloon Casamance di nuyu Amadou Li Anelka Kor Debbo Baye Maamin ak Yaya ak Ahmed Sall Baye Xaadim ak Saliou waaye Matar Ndiaye président ASC Manko suma sponsor la officiel suma xarit Pape Jaxate Kaba Yéeri suma transitaire bi kooku mu ngi noonu burki luñ sob yaa ma gën a xam waaye nag Papa Ndiaye Soose suma kilifa la suma mag la waaw léeg-léeg mu woo ma ñaagal ma ñàkk goo xamante ne ni pour nga dugal ko ci gémmiñ da nga koy partagé ndax du benn lok ñu waxtaanee nag xool luy jariñ réew mi. kon ñeeg boobu dina duun waaye Galaye yaakaar naa man duraaw bii laay def. lamb ji nga xamante ne war na am dimanche. cool yi bari na ku si nekk yaa ngi génn di wax. tension bi jóg na Ama Baldé def na open press Franc def na open press lamb ji lu des bareetul daanaka suba la lamb ji naka nga gisee lamb ji jamono buñ toll nii Ama Baldé Franc. waaw la ma waxoon laay waxaat rek Elmo lamb rawaan la bii nii ñaari mbër yëpp jekk nañu macha allah ñaari mbër yëpp jekk nañu waaye bésu lamb ji dafa am heure bu ñu moomante seen biir te wax naa fii waxaat ko te wax naa la ko nga dégg ma ne la Émile François Gomis dafa am 5 adversaires waaw boo ci génnee Ama mu des 4 du lépp la ñuy wax ndax bëggu nuy tooñ Serigne Touba la ñu yaakaar dañuy jéggale ci ilham jàmmi alwaraaja mu waxoon kon yelluwul ñuy tooñ waaye nag ay gone lañ yoo xamante ne dañoo nekk ak mag yu ñuy wax te war noo doon lantinoor waaye sañ nañoo séddoo njariñ li ak nit ñi lamb la joo xamante ne lamb rawaan la Elmo waaw rawaan nag lu ñuy yónni la ñi may wax dañ doon ay kilifa xam rawaan li muy def ñoom mun nañoo xam li may wax waxuma nag ki naan rawaan nii wala zulma nii wala nangam déedéet loolu mun nga koo jàng nii di ko répété wax ko waaye jëf ja man nag maa ngi ànd ak néew ma ci ruq bi néew ma ci néeg bi maa ngi ànd ak waa ji ci mbedd mu yaami ñu toog jëmm la ju xeebu sax mais ku suñ borom darajal la boo xëyee di julli ji fajar mun nga ko romb boo xëyee di jóge marché mun nga ko romb ñoo ngi ci mbedd mu yaami li may njëkk wax ci combat bi nag mooy na ma borom xel yi déglu laay waxal waaw Amadou Baldé ak Franc kenn ku ci nekk ña lay ñaanal wax nan la li ngay dégg bu baax a baax mais lamb raw xaan la ci heure lay dox mu jox la li nga bëgg sot bi nag bari na lool ci côté Émile François Gomis ma di ko wax ni ko ni sama waa ji ci mbedd mu yaa bi nee na nga gën a farlu ci sa yaram moom Franc waaw ba ci après combat bi sax laay wax waaye la ma waxoon laay waxaat ku ci jokkoog man ca la ma leen waxoon
ca fa ngeen ko dégg woon ca Medina TV ba léegi am na nag ñuy woote di ma wax ni ma defal nangam mais Elmo Babacar mënumaa fay xaalis bi ma laaj te aw ma accès ci Elmo parce que la ñu war a teggi ci Elmo faaw ñu teg ko jox ko lu mu sangoo keneen ki dem toog kenn ki ñëw toog seetaan waaye jox ma rek ma toog sama kër nii ne la demal dana baax non déedéet man du ma ko def parce que bëgguma lekk ak. taxawaay sëriñ nga taxawee. non barki Seydina Mouhamed taalibe Serigne Touba laay ñaan yàlla doon ba koroog may faatu. mais lan moo tax nga ne ku soxla victoire je sais pas na la woo du sax. waa xam nga dama ne la làmb rawaan la lu ñuy yónnee la rek Elmo gis nga foqet dafay am rapide am na njaga njaay am na rapide am na njaga njaay am na boo demee Europe am na TGV am na métro alir yi ñuy daw bokku ñoo tax yónnante day gaaw xar baax moo mën xërëm waaw kon nag Émile François Gomis ma koy waxaat mu dégg na gën a farlu ci yaramam ñi koy ñaanal nañu xeeboon lépp luñ def te dolli waxumal nag ñaanaluñ ko lu gën wala lu baax mais na gën a farlu ndax bés bii day romb bés bi day romb te ay bés ngi ci kanamam waxuma it ni dañ koo jekku waxuma it ni Ama dafa jekku wala Franc daa jekku déedéet dama koy wax en tant que frère ak frère na gën a farlu ci boppam ndax avenir am a ngi ci kanam waaw waaye nag làmb la joo xamante ne daal Elmo li ma la wax nii ñaari jël yi bu mu ci bett kenn xeex juwaat loo am dëpp jóg wala takk dëj mu jóg. wala dëpp jóg nga de. waaw maanaam takk dëpp ko rëpp mu tege jóg ñu naan gaaw na wala gaawul wala xeex juwaat loo am action bu gaaw am. kadapi ñu ne am na wala amul. kadapi waaw lu ne mooy li ma la wax ni lu gaaw la te gis nga Elmo lu làmb metti nañu wax ku nekk sa mënin Amadou Balde mbër waada la Franc it bu ñu xeeb mbër waadaam gi mu doon ndax li mu def ci mbapat bi ba nit ñi xam ko lit simple bi Amadou Balde mbapat na waaye temps bi ci Franc defu ko te kenn ku ci nekk am nga fort te am na polémique bu Franc def ci open press am jaxase na xel yu bari ndax am na lu mu fa def loo xamante ne ni ñi xam secret gis nañ ko mais est-ce que loolu lay andi bés ba waaw te open press yi ñi am xam-xam buñ ko seetaanee dinañ gis li may wax ci ñaari mbëri am na koo xamante ne ci open press am daal lëndëm lool waaw waaye nag làmb la joo xamante ne kenn ku ci nekk yaa ngi ci li nga nekk. est-ce que du guddi gi. non mais ku ci nekk ci stade bi nga ko defee projecteur ya fay tàkk bu pusa waddee boo neexee bët ni yow gis ko. waaw ngis projecteur yi ñu taal benn yi ñu taal ñaar la gala yëpp a tàkk Alsaan Djigo projecteur yëpp a tàkk stade municipal bu Parcelles projecteur yëpp a tàkk yaa nga fa woon ci ñaar yëpp wala déet su fa làmp tàkkul wax ma waaw kon ku nekk yaa ngi doon gis mais dama ne la làmb ji làmb foqet la làmb foqati gala dama la dégg c'est benn interview nga ne nga waxoon ni que làmb ji nga xamante ni moom mooy Franc am na benn mbër bu mag bu fay 2 millions xaw may quelque ngir rek Franc daanu dañu ma ci de dañu su ba tey déedéet loolu mën ngeen wax kal non déggoo li ma la wax gis nga sañ naa tooñ Babacar mii ma jàkkaar lool ndax maa ngi moom ba yàlla wal buftu bi jàpp ma ni tooñante wala xasante dinañu yóbbu ci yoon yow mii sañ naa laa mbéj mooy li ma wax léegi xaalis a gën a sax ci xol te dama lay fekk nga toog ma làmb say poste génnee xaalis ci yow te da ngay kaf ree ma dem sama yoon musuma gis sax mer kon sañ naa laa tooñ waaye nag waruma tooñ ki nga xamante ni jàpp ma ni war naa koo tooñ Elmo dama koy wax samay interview yu bari xale bu la mag dee wax bul def sa bopp lantinoor di ko seet na fu ne waaye soo bëggee dimbali jaam ñi di nga am loo wax yàlla na jàmm sax ci réew mi te jàmm fi am ilaa yow mi diin abadan ku fi indi leneen lu dul jàmm di nga ko wéetoog sa bopp Galaye Talibé Bamba nag chaque jour dama koy faral di wax Elmo lii mooy sama star ndax moo may wone lii moo may fay kenn gisuma ma takk ngemb kenn gisuma may dawal taxi kenn gisuma may dawal Njaga Njaay wala déet waaw bu dul micro bi kaju moo may fay ba moom laay liggéey ca Casamance kaju laa fa xam barki njool màkk kon nag am na ci loo xam ne su ma koy wax damay wax ci sama bàmmeel waaye làmb la joo xamante ne ni sama waa ji ci mbedd mu yaami du mal na góor gi de ànduma ak ay paa xam-xam du ci paa
suñ borom mooy xool la ko neex mu def ko ca ka ko neex boole ko ka ko doy waxande bu ñu soli wax nag dafa war di génn di wax wax ju am njariñ Amadou Baldé ak Franc ñoo jël seeni xaalis ba ci kase ñaari mbëri mun naa la wax kii lii lañ ko fay keelee lañ ko fay mais damay tooñ mais dama ne la làmb rawaan la el moom am na mbër mu ci moom diggante 17h ba 19h am na ci mbër mu ci moom 19h ba des ci guddi gi. waaye c'est-à-dire bu combat bi teelee am na ku muy arrangé bu guddi am na ku muy arrangé. est-ce que làmb ji dina teel. mais c'est teg ay conditions. ay conditions dañ ne fi ay règlement. Modou Lo Siteu ban heure lañ ko sifflé te dañ ñëwoon 19h30 Elmo bi ñu waxee 19h30 ba léegi làmb ju mag tàmbalee gu fi 19h30 wala boog bu fi tàmbalee benn la. xam nga des fois combat yi nga xamante ne moom mooy waaj am des fois da ngay gis yu gaaw am yu yéex am na yoo xam bu fekkee combat yi gaaw na combat bu mag bi mën na teel a commencé mais bu yéexee combat mag bi nag dafay durer parce que combat yi mënoo xam exactement nan lay dem. waaw mais xam nga dañ ne combat bu mag su ma juumul ñaari 10 la su amul ñu def prolongation 5 minutes muy 25. lamb yu ndaw yi bu ñu ko defoon 10 minutes ci biir 10 minutes yi bu jeexul wala dara disqualifié mun naa am wala déet waaw match football dañ koy def 90 minutes bu dul match boo xamante ne 8e de finale la wala demi finale prolongation du am. mais gars yi ñu ngi xeeb heure yi parce que dañu naan mbër dina préparer combat am ba nga xamante ni tey jii nii ba desul lu dul bëre yaa ngi dégg nga bëri benn 10 minutes ñun at bi ñëw jox kenn victoire bi. mës ngaa gis sëriñ bu ngemb mbër bañ na heure baa ngay bëgg a jot sëriñ bi tekk ngemb mbër mi takk ko dugg bëre. mbër mooy far sëriñ bi te biñ koy fay am na sart yi ñu ko wax ci contrat bi ñu ko jox booy dem di fay ji sëriñ bi ne ko sama contrat fii lay yem parce que yaay fay sëriñ bi mook sa ménageur yem ci yow de 10% la ñu am baa nga jox ko 50% kon war naa mën a continuer mais dama ne la lamb ji jànq la capital la Émile François Gomis am na 4 adversaires yu dul Ama Baldé muy 5. Elmo du ma la wax loo xamante ne leeru ma xam nga toogoon nañu fii ci benn combat ma ne la influenceur bi ànd ak promoteur dem ci dëkk ba tey kenn tontuwuma waaw parce que li may wax fa mu toogoon lañ ma ko waxee ki dem fay 2 millions ya ba mu ko fayee damay bañ a ñeme yàlla na kon mën a lekk naa ci fukki junni leer na wala leerul. sëñ bi la ko jox. non dama lay wax ni la waxantuuma la xam nga barki démb toog naa ma jox la vidéo ñu waxtaan ci ma ne koroog face à face Ama Baldé ak Émile François Gomis duplex am na fi mais bu mel nii musta am ndax Ama ak Franc ñooy face à face ña fa wax ñëpp yóbbante ci xabal la ñuy def te ubut làmb Franc tontu leen ni kuy ñëw na nga indi sa ngemb te loolu yàgg na ko wax ci ay waxam kenn ku ci nekk nag lan la dee leer na naññ parcelle laa dëkk Fass laa juddoo fa laa màggee parcelle laa fekk baax parcelle la sama doom juddoo waaye du ma ne waa parcelle nangam wala sangam Amadou Baldé sama goro la xamu ko moom wala xam na ko xëy na sama waxi la ko xamee mais ña jur soxnaam xam nañu yaa may dégg kon na nit ñi defar seeni mental xam ne su Elmo waxee li arrangé Babacar mbaa Galaay buñ ne Elmo daa far déedéet nañ déglu lam leen doon wax démb tamuy njëriñ Elmo rus naa toog ci internet wax loo xam ne ay kàcc la parce que bu dara am na benn kilifa wala ñaar wala ñett wala sama benn rakk bu may déglu pour mën a jëriñ ci samay wax mais dama ne la Émile François Gomis man maa la ko wax jógal ci sa yaram bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax ñi lay ñaanal luñ doon ñaan nañ ko xeeb dolli waaw waaye lambi xëccoo la foqati la te ku ci yor luy foqati bu bés boobaa mun ngaa am ndam ndax lambi rawaan la man maa la wax lii man taalibe Bamba du ma sëriñ du ma gisaane kat waaw. góor kattan bi ngeen doon laaj ñëwaat na di garab goo xamante ni dafay faj néew kattan di faj impuissance sexuelle la di faj li nga xamante ni maanaam góor guy gaaw a daanu di faj li nga xamante ni moom mooy faiblesse sexuelle di garab goo xamante ni ay gàncax lañ ko defaree mu nekk lu wóor 100% naturel la amul benn effet secondaire góor kattan daal ñëwati na nekk loo xamante ni nag traitement la loo xamante ni da lay faj ba nga wér góor kattan waaye nag am na benn sachet bu ndaw a ndaw boo xamante ni spécial boobu la ñuy woowee buuru kër ñi naan soo dawul duma daw boobu moom dafa garaaw dafa mucc ayib boobu moom ñi ko jël xam nañ ko bu baax a baax a baax yaakaar naa kenn dootu ko présenté góor kattan daal la képp ku si bëgg rek na nga woote sur 78 018 17 94 78 018 17
94. waaye nee nañ nag yemuñu foofu dee hémorroïde nag ak li nga xamante ni mooy ndoxam siti nag dañ koy faj ba mu wéer traitement lay doon ñu faj ko ba mu wéer góor kàttan daal moo ngi noonu ak góor kàttan bii mooy bu baax baax